Waaleykum salaam wa rahmatullah yaram maa ngi leen di nuyu baax jaar leen bàyyi nañ ci jàmm baax yal na yàlla dool tawfeex xam naa tey dinañ tontu comme ci wàllu paaka tontu tamit ci wàllu policier waaye policier moom dafa xam nañu xam ne dafa bëri ay détails mën naa baax mën naa bon ndax waaye nag fi muy baaxe xëy na mu ëpp ndax nit ki gént gis policier mu taxaw noonu rek bokkut ak ki gis policier mu koy dàq bokkut ak ki gis mbooloom policier wër ko bokkut ak ki nga xam ne dafa gis policier jàpp ko ba monote ko kon ay wuute yu baree bari yu ci nekk la dinaa ci ñëw benn par benn waaye li may njëkk a wax rek ki nga xam ne dafa wax ne dafa gént ñu jam ko paak ci ginnaaw waaye it mu génne deret dañuy wax ne su fekkente ne ki ko jam paaka bi moom xam na ko moom xam na ki ko jam kon de danañ wax ne loolu dafay nekk ay wor yoo xam ne mën nañ ko wor yu metti yoo xam ne dina ko sonal lool su fekkee ki ko jam paaka bi daf ko xam su fekkee ki ko jam paaka bi xamu ko nag maanaam xamul ki ko jam paaka bi kon ñu ne ko xamal ne day dina am ay difficulté yooyu dund mën na nekk financière waaye it dina am ay nit yu jël ay xibaar yu tegginewut yu ñaaw di ko tasaare ngir di ci yàq sa der loolu mooy ki nga xam ne nee na dafa gént jëm ci wàllu paaka bi waaye nag paaka dina ñëw fu baree bari baax loolu yeneeni mbir la waaye kii li nga xam ne moom la wax rek juste loolu la firi ndax paaka léeg-léeg mu ñëw di tegtale maanaam wërsëg léeg-léeg mu ñëw di tegtale aajo ju faju léeg-léeg mu tegtale yeneen waaye daal lii mu wax ni ndax ne dafa gént ñu jam ko loolu lay tegtale léegi bu ma ñëwee ci policier kii dafa wax ne moom dafa gént rek juste gis benn policier mu taxaw loolu bonut lu baax la nee nañ dafay firi stabilité ak jàmm ci nit ki ak kaaraange donc loolu lu baax la beneen bi mu wax ne xam naa moom li muy gént police dafa bëri beneen bi mu wax ne dafa géntu mel ni dafa gis ay policiers yu bari taxaw wër ko mel ni daal dañ ko escorter loolu tegtal la su fekkee dafa nekk kuy jàng maanaam mu nekkoon élève wala mu nekkoon étudiant wala xeet yu deme noonu étudiante dañuy wax ne moom day yàlla mën na ko may poste boo xam ne bu stratégique lay doon wala poste boo xam ne kuy servir nation bi mu lay doon poste daal bu am doole su fekkee nag koo xam ne dafa nekk ci wàllu liggéey boo xam ne lu mel ni boppam lay liggéey lu mel ni muy commerce ñu ne ko kon da xamal ne sa liggéey boobu dina gën a dox di nga gën a am bénéfice waaye yàlla dina la gën a yokku kaaraange su fekkee nag moom liggéeyul nekkul woon ci commerce waaye dafa nekkoon ñu embauché ko woon ci benn poste muy liggéey ñu ne kon da xamal ne poste boobu mën nga yokk grade c'est-à-dire boo nekkoon niveau B boo nekkoon niveau A mën nga dem niveau B ci wàllu yokkute waaye it bu fekkente ne maanaam da nga amoon directeur bu la diriger yu demee noonu kon di ngeen gën a déggoo dina la gën a jox bopp ci comme niñ koy waxee ci wàllu olof di nga fa gën a yokk jàmm waaye tamit mën nga am ndollente ci sa salaire sax bi nga xam ne moom ngay fayee ko kon ñaar yooyu lañu laajoon ci wàllu policier yi gént gis ko noonu ak gént gis ñu escorté la donc kon da ngay gis ne ma tëj parenthèse u firi bi joxe ay tuuti leeral tëj naa parenthèse u firi bi da ngay gis ne kon gént li ñuy wax lu bari mën nga gént rek benn affaire comme niñ joxe exemple ne nit ki mën na gént policier mais ça dépend ci ni mu ko gisee ndax ki gént gis policier bi di ko dàq bokkut ak ñi ma wax nii fi mu ne ki gént policier di ko dàq dañuy wax ne mën na doon nit koo xam ne dafa tooñ maanaam dafa dëkk defaa di tooñ boromam lu bari su fekkee policier daf koy dàq lu baree bari gis nga kon bokkut ak ki nga xam ne day firi ci moom kaaraange wala yeneen yu demee noonu
su fekkee nit ki dafa gént police jàpp ko tamit ba monote ko kon bokkut ak yéema jot a wax moo tax gént ñi ko xam dëgg dañuy wax ne nit ki du ne dama gént police rek ñu ne ko baax na wala bon na faaw mu am ay détails yoo xam ne moo si topp pour nga mën a joxe exemple bu bëree bëri d'autant plus que tamit léeg-léeg nit gént police boo xam ne du signifié dara lu cerveau am enregistré woon ci bëccëg gi la comme ni ma koy waxee lu bëri xam nga tey koo xam ne tey police la bu nekk ci brigade bi affaire yi metti ñu di ko indil ay dossier muy jaabantu tëdd guddi gént loolu daanaka da ngay xam ne li serveur bi yendoo enregistré ci bëccëg gi rek moom la gisaat ci guddi gi kon détail yooyu lu mot a bàyyi xel ci gént la yal na yàlla dolli jàmm ak sutura ak teraanga bu baax a baax a baax ñu fàttali lu bari ne nit ki comme niñ ko jàngalee ci téere xam-xam yi su fekkee gént na loo xam ne xaw na raglu bu mën na yeewu ci guddi gi tufli ci wetu càmmoñam ndaw noonu rek daal di wax a'udhu billahi minash shaitan rajim muslu ci saytaane bu baax a baax ñaan yàlla fanqal ko loolu bu fekkente ne tamit dafa gis lu baax it mu